أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat fii ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan di commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla di sant borom bi subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee ndax bu ko neexal ñun du nu fekkee mën nanoo fekk sax te du nu ko tal ndax jamono yooyu yëkkati sa kàddu di àddu rek am na koo xam ndeysaan ruuxam mi ngi wàcc te yow mi des di yëkkati sa kàddu wala ngay jëf lu mu ci mën a doon defaloo sunu borom subhanahu wa taala luy tax mu bàyyi la fi du sa njàmbaar du sa jëf mbaax ak sunu boroom la ki sunu boroom subhanahu wa taala dogal ruuxam di wàcc moom it du ñàkk faydaam du daraam lu dul ni dogal bee wàcc ci kawam kon ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ni moo nu may ñu fekkee ajuma jiit di leen ziyaara nag dellu siwaat fii ci xam sa diine nga xam ne mi ngi baaxoo am ajuma bu jot di amee fii ci Jama TV tey ñu am ay gan yu am solo ñoo xam ne ñoo ngi jóge fii ba Tëngéej ki nekk ci sama côté droite ndeysaan ñoo ngi koy wax Seydina Ibrahima Thiam jóge ba Tëngéej ki nekk nii ci sama loxo càmmañ sama côté càmmañ muy Seyda Fatou Thiombane ndeysaan moom it di ku baax di tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ni daal jërul sax may wax naa leen bàyyi rek da ngeen nu may ba tuuti rek ak nopp incha allahu di ngeen xam kan mooy Seyda Fatou Thiombane xam naa bu ko defee mbokk yi damay jox ki nekk sama côté droite muy Seydina Ibrahima mu nuyoo safoo ak yéen rek incha allah bu paree ma soo ko jox Seydatuna Fatou Thiombane asalaamaaleykum wa rahmatulah Seydina Ibrahima. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp. di sant sama ñaari waajur. ndeysaan. di sant Fatou Thiombane. Fatou Thiombane. ku baax la. ndeysaan. nga xam ne temps Binta Sall. sama xaritu sama doomam sama xarit. wallaay moom booleex moom. macha allah ñoo bokkoon école. ndeysaan bokk classe. ba tey ji ñooy ànd. wallaay. yàlla def. mère Binta Sall mu boole maax moom. mu nekk ku baax. keroog bu ma woowee si émission bi ne ma. Ibu dama la soxla. daa am émission bu may def télé dama bàyyi sama yitte yëpp. ndax ngir moom. wallaay ndeysaan koo jar. ndeysaan. waaw di sant sama ñaari waajur yi. di sant sama yaay bu wér. ko ñaanal gudd fan ak wér. waaw ñaanal gudd fan ak wér. amin macha allah Seydina Ibrahima nuyoo bi am na solo ndeysaan gàtt na waaye am na solo ndeysaan ëmb na lu bëree bëri nga ni Seyda Fatou Thiombane ndeysaan bi ngeen dalee ànd yàgg na ki leen boole ndeysaan sa wóllëre la ndeysaan moom ci mbaax rek la ko ñëpp xam ndeysaan même man bi ne xamante sax ci diine la ñu xamante moo tax xamee bu doy am solo la ndeysaan bu ko defee xam naa Seyda ñu jox la yow nga nuyoo rek ñu bala ñuy commencé liggéey bi incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. Jama TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen ñëpp. di la ziyaar bu baax yow Oustaz Mbaye. si disponibilité bi ak invitation bi. macha allah. di ziyaar sama doom Ibrahima Thiam. moom it ndeysaan dama kaa woo rek mu yombalal ma lépp. wallaay dëgg yàlla. di ziyaar tamit Malaw. sama wóllëre bu baax. macha allah moom tamit boobu ba léegi. toogul. di ziyaar sama soppe bu baax bu ñuy wax Acha moom it daf ma daan wax naan sa premier jour télévision man ak yow ñooy ànd ndax maay sa premier soppe. di ziyaar waa sant yàlla gépp nag. di ziyaar sama wayjur wu góor ak wu jigéen. yal na leen yàlla yërëm te jéggal. amiin yaa rabbal aalamiin am leen sa aljanay firdawsi. amiin ak mbooleem ku dem. amiin di ziyaar ñëpp rek bu ma limee daal damay juum. ndeysaan maa ngi sant di gërëm bu baax. macha allah. macha allah Seyda Fatou Thiombane macha allah
yaa ngi nuyu mbokki Tëngéej yëpp it. waaw nuyu naa mbokki Tëngéej yëpp. koñ ba nga dëkk asalem yaakaar naa. asalem sant yàlla bëgg naa ñëpp. macha allah ndeysaan. waaw comme daal ñoom ñëpp xam naa ne ku ko seetaan en direct di nga ko mën a seetaan YouTube wala Facebook. incha allah wax naa leen ko. macha allah. waaw si suba ba léegi mayu ñu ma jàmm sax ana lien bi lañ may laaj. ndeysaan. sama groupe yi ma bokk yëpp macha allah. ndeysaan groupe bu Serigne Babacar. groupe bu Sénégal rek. macha allah ñoom ñëpp daal ñu ngi toog di ma déglu di ma xaar. ndeysaan. yal na yàlla leeral lépp. amiin ya rabbal alamin. barki Muhammad. amiin. di la ziar yow tamit oustaz Mbaye bu baax. amiin kontaan lool si invitation bi. yal na yàlla kontaan. amiin yaa rabbi. yal na yàlla kontaan. sama xarit bi tax ma dugg si groupe boobu ba nga gis ma ba invité ma. muy Adja Binta Mbaye si sa Arabie Saoudi. macha allah. moom it maa ngi koy ziar bu baax di ko gërëm. ndax lii yëpp moom moo ko waral. parce que moo ma dugal si groupe bu. soppi na bi ba ma wax. nga jël ma. invité ma si télé bii. ndeysaan kon nag yàlla na ñëpp am jàmm. amiin yaa rabbal alamin. amiin macha allah Seyda Fatou Thiombane ndeysaan macha allah yal na yàlla barkeel. mbokk yi bu ko defee dafa mel ni nag tey la 8 mars. muy bis boo xam ni ndeysaan. nee na moom la ñu jagleel jigéen ñi loolu leen wax waaye man damay wax ni dama ko xeeb parce que jigéen ak ni mu toll nga xam ni arab ñooy wax ni al ummu madrasatun yaay école la mooy formateur bi jigéen nga xam ni moo formé président moo formé imam moo formé nitu yàlla formé wali formé yonent kon daal néew na ñuy jël dimanche rek benn bis rek naa di ko jox parce que ci sama jàngat dama ni jigéen la sunu borom subhanahu wa taala am ci moom confiance ci biiram mooy bureau sunu borom góor ak ni mu toll mais yàlla wóoluwu ko jigéen ci la am confiance ci biiru jigéen la yàlla def bureau ci lay liggéeyee bu liggéeyee ba pare dénk ko ni ko téel ma ko donte ni dina def 9 mois wala moo xam lu mu fay def ci ay kët ba heure génnam jot mu génn sunu borom ni ko ba tey téel ma ko ba ci kanam jël dundam ndeysaan ni ko yow laa ko jox kon jigéen daal ëpp na benn bis bi ñu ko jox muy mars waaw muy 8 mars boobu ndeysaan xam naa Seyda loo ciy baaxee sa mbokku jigéen yi lay seetaan rek bala ñuy dem ci li la fi indi dëgg-dëgg rek ba xam ban conseil wala yan xalaat ngay jox sa moromu jigéen ñi daal ci 8 mars bi jigéen lan mooy taxawaayam ci lislaam wala lan mooy taxawaayam ci biiru këram lan mooy wargaru jigéen daal. waaw oustaz Mbaye jërëjëf si question bi. ndaxte jigéen moom. am naa yaakaar ne chaque jour rek 8 mars lay doon si moom. parce que jigéen ñi ay jàmbaar lañ. jigéen ñi dañuy teel a xëy. wallaay macha allah boo jógee fajar. jigéen ñi da ngay tasee góor ñi de mais jigéen ñi ñooy ëpp. wallaay kenn ndeysaan ku ne yaa ngi daw. di kër kër yi di andi loo seet andil sa njaboot. pour jàppale kilifa yi si kër gi. te jigéen maanaam magasin la kon ni nga ko waxee léegi rek. ndax yàlla moo ñu cëral sagal ñu. wallaay. yàlla moo ñu cëral sagal ñu Seyduna Muhammad sallallahu sallallahu alayhi wa sallam sagal ñu tamit. ba tax na jigéen daal jigéen ju baax. magasin la. ndax boo seetee même si l'islam sax. foog naa oustaz jigéen ju ñuy wax Sumayya. waaw moom la ñu njëkk a faat ci l'islam. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan jigéen macha allah ay jolooreem moom dafa bëri. ndeysaan ndeysaan. waaw jigéen ñaa ngi daw si kër yi. ñoo ngi daw ngir lu seen njaboot. ñoo ngi daw ngir jàppale. wallaay ndeysaan góor ñi si kër yi. wallaay ndeysaan. kon daal jigéen daal macha allah chaque jour 8 mars la war a nekk si. wallaay ndeysaan macha allah macha allah waaw Seyda. yow nga ni da ngay tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. da nga ko doon ci ay waajur wala Seydina Muhammad moo la feeñu wala da nga ko bëgg rek wala lan moo fu mu jóge ci yow. waa oustaz jërëjëf si laaj bi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom foog naa ne ñun ñëpp a ko war a bëgg. ndax comme bu ñu ne lépp luy leer. si dara jàmm moom yonent bi lañ ko bind rek. kon képp ku di jullit rek. war ngaa sopp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. ndax moom mooy lépp. yàlla bind na 124 000 yonent. dindi yonent bi si 313 yi. waaw. dindiwaat ko si 25 yi. ndeysaan. kon kooku kenn du moom. allahu akbar. bàyyi Faatumata bintu Rasul. bàyyi Kalsum ak ndeysaan.
doomi Amina ak Abdallahi kooku kenn du moom waaw moo rañaan ba sa peeya ñu may ko lu ñu mayul benn yonent ndeysaan yàllaa ko xool ba mu nekk mu nekk wa innaka la ala xuluqil azim la ilaha illallah jikkoom kon nag kooku moom kenn du moom ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam soo tet allahu akbar masha allah kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan waaw Seyda est-ce que mën nga defal benn air ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam si bu ma fental sama bopp wala waaw wala sax nga may ma tuuti ma laaj Seydina Ibrahima moom it waaw Seydina Ibrahima ba xam moom it lu ko dugal ci li way ak daf lay aw saa su ne sinon moom mi ngi way ay gàmmu wala ay conférence sinon Seydina Ibrahima yow bi nga dalee way tagg yonent bi yàgg na ma dalee tagg yonent bi depuis 2014 laa commencé dugg si daayira laa ilaaha dama toog suñu kër jékki saay defuma dara ma dégg ay son ma ne xaaral ma dem sol sama jàllaay dem toog ndeysaan avant boobu doon naa woyantu bi ma doon woyantu nag ma ne xaaral ma dem si daayira bi bi ma demee toog si daayira bi toog fa saay du ma way su ma ñëwee du ma way damay ñëw toog daayira bi si ñu waxtaan su ustaas su waxtaanee ma dem ñibbi ma ñëwaat defaat noonu mu jigi gars yi di ma xëcc ndeysaan bi ma yëg bi jour bi ñu ma xëccee ma ñëw nag yëkkati si la ma gars yi nag kii nii ndeysaan si la ma gars yi récupéré si daayira boobu si laa nekk nii ba léegi ndeysaan foofu laa commencé way si la ma gars yi ràññee nag wallaay macha allah mais yaa ngi ciy gis sa bopp ci way yi waaw maa ngi siy gis sama bopp bu baax kay oh macha allah waaw Seyda defal nu benn air ci Seydina Muhammad boo tànn rek en tout cas nay air rek ala ya rasulallah cofeel mooma xaaculoo way wii ci sa xol bi jëkleel naa ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam baayu Fatumata bintu Rasul baayu Ummu Kalsum baayu Rokhaya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan xad maata waaye wa man kaana ya'budu llaha fa inna llaha xayyun laa yamuutu abadan wallaay ndeysaan Allah ya rasulallah cofeel moo ma xaaculoo way wi ci sa xol bi jagleel naa ko Mustafa waaye ustaas xam nga ne yonent bi mooy aynul shaati yonent béykar arwa ibadatullahi nuurullahi yallaaw baayu Fatumata bintu Rasul baayu Ummu Kalsum baayu Rokhaya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa keroog ba sallam mu faatoo saxaaba yi dañoo salit ñu gumba nañu ñi te ñi lu nañu Omar gàddu na jaasi ja topp mbeddi Màkka ya naan bu ma déggati mu ne Muhammad faatu na ma tàggali sa bopp ak sa baat yàlla wàcc aayam ba Abubakar an ko naan man kaana yaabudu Muhammadan waaw fa inna Muhammadan xat maata waaye wa man kaana yaabudullaha fa inna allaha xayyun laa yamuutu abadan Muhammad taxoon di def mission jeex na dem na waaye yàlla du fi jóg Allah ya rasulallah cofeel moo ma xaaculoo way wii ci sa xol bi jagleel naa ko Mustafa waay yonent bi mooy aynul shaati yonent béykar arwa ibadatullahi nuurullahi yallaaw ndeysaan baayu Fatumata bintu Rasul baayu Ummu Kalsum baayu Rokhaya doomi Amina ak Abdallahi kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan soo tët ndeysaan macha allah kenn du Seydina Muhammad kenn du moom ndeysaan moo tax sunu borom subhanahu wa taala cité ko ndeysaan
nii rek topp leen ko fa in tuti'uhu tahtadu bu ngeen ko toppee rek di ngeen jub ndax moom dafa jub wallaay ndeysaan waaw mu nit pour ma bëgg la man yàlla du caagi nag looy yëkkati di ma jox lenn rek laa leen ni boo ko defee ma bëgg la mooy bëggal Seydina Muhammad topp Seydina Muhammad in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wallaay loolu la yàlla wax kon mbokk mi ndeysaan Seydina Muhammad daal am naa yaakaar ni mooy sauvetage bi bëgg ko rek doy na sëkk jaamu yàlla ndeysaan waaw waaw bu dul woon moom sunu borom subhanahu wa taala du bind dara waaw góor gu mag Seydi Hadji Malick am na fu mu koy bindee yàlla bindul dara ngir boppam waaw yàlla bindul dara ngir boppam li mu bind lépp pour Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam soo tët Seyda nag xam naa laaj naa Seydina Ibrahima loo xam dinaa la ko laaj parce que bëgg naa xam daal yow lan moo la ci dugal way waaw wala kañ nga ko commencé Seydina Ibrahima nee na 2013 la ko commencé kon def na ci way 13 ans xuma 14 ans ndeysaan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nag oustaz Ibrahima moom am na ci repère sax waaye man moom ndeysaan aw ma ci repère ndax ndeysaan xam nga man des fois damay wéet sama kër waaw te su ma wéetee rek dama daan faral di way laa ilaha illallah yu bëri wala may nekk si yenn kii di ko fawantoo noonu daal léegi nag ma dem ba mu yàgg di jëm mag di ko gën a wayantu des fois damay way ba si sama baat jóg si kaw mais am ñu nekk si kër wiiri ñëw ne ma mais yow li ngay way nii dafa neex ndeysaan ma continue nag di way fu ma wayee rek ñu ne ma mais yow sa baat bi dafa neex nangam mais man yàlla xam na ne du lu ma jàng xam naa ne mën naa ne doomu yàlla la rek suñu borom ndeysaan waaw doomu yàlla la suñu borom bëgg nga bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag am naa yaakaar ne tamit su ma wayee war naa way su ma wayul tamit war naa way ndax Alpha Combaan sama Roland Serigne Babacar Sy moo ko radiyallahu anhu ndeysaan waaw mooy sama maam nekk Morolan ku nekk xam na daaru Alpha Combaan wallaay ndeysaan waaw muy sama maam nag fasante kolere Serigne Babacar Sy bàyyam ba Seydil Hadji Malick boole leen si ñebbe ju ñu daan day foog naa dégg ngeen ñebbe ndutta sama Roland sama maam dafa daan bay si liñ ma nettali si sama maam Seydil Hadji Malick yónni doomam Serigne Babacar Sy ne ko boo demee Morolan am na góor gu ñuy wax Alpha Combaan buy jaay foofu boo demee nga joxal ma ko xaalis bii nga ne ko damaa soxla ñebbe nduttu mu dem sama maam téye xaalis bi bay ba jeex mu jël ñebbe ji def si ay saaku waaw yónni ko sama maam Alpha ne ko soo demee nga laajte Seydil Hadji Malick sa Tiwaawan nga jox ko ñebbe ji ak xaalis bi ba mu demee def loolu Seydil Hadji Malick woo Serigne Babacar doomam woo sama maam Alpha ne leen gura bii ma ko fasante yoon kóllëre salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la delloo ziar bu baax a baax man la soxna Rokhaya Diallo depuis Casamance ndeysaan Seyda soxna Rokhaya Diallo waaw na nga defa def sant yàlla bu bëree bëri di rafetlu jotaay bi bu baax a baax ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sant suñu soxna soosu di suñu vice présidente Fatou Thioban di doon jigéen bu nekk ci l'islam di digle du baax di wax yàlla lu mu tereeg lu mu bañ macha allah ñu ngi ko seede bi nga xam ne daal yàlla rek moo xam lan la koy defal wallaay ndeysaan lu baax nit waaw xamantew ñoo gisante téléphone rek la ñu wax waaye macha allah doy nañu sëkk wallaay ndeysaan doy nañu sëkk maa ngi koy gërëm di ko sant wallaay ndeysaan waaw seetaan naa leen waxtaan bi neex na sikar yi neex na jërëjëf dëgg taalibe Cheikh la wallaay ndeysaan waaw Seyda wax la moom ndeysaan waaw soxna Rokhaya waaw maa ngi lay ziar bu baax delloo ziar Thioban jërëjëf kontaan naa trop maa gën a kontaan macha allah yal na yàlla fay yiw allahumma amiin Thioban yal na yàlla barkeel lépp kontaan naa amiin Thioban amiin jërëjëf nuyul ma jërëjëf merci waay jërëjëf merci waake jërëjëf waa sama maam
Seydil Hadji Malick jënd guro xar ko sa digg bi jox Serigne Babacar jox sama maam Alpha ne maa leen jox guro gi ngir sama wóllëre bu yowmal xiyaamee nag ngeen ku ne delloo ma sama guro. allahu akbar macha allah allahu loolu akbar nag allahu akbar lu am solo ndeysaan ndeysaan kon nag mag ñoom dañoo baax walaay ndeysaan yàlla tàpp seen barke walaay ndeysaan walaay ndeysaan kon daal Seyda daal buñ la déggee ndeysaan boo woyee war nga mën a woy boo woy rek war nga mën a woy parce que fi nga jógee wax dëgg yàlla couleur googu Seydi Hadji Malick aman ndeysaan ak sa maam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moom it am ko ndeysaan macha allah waaw ba tey ndax woy ci yonent bi rek nga koy yamale wala di nga ci laalaale mboolem kilifa diine yi moo xam kilifa diine yi nekk ci Sénégal parce que naanuwaay yi bari na kenn ku nekk ak fa la yàlla sédd am na ñoo xam ne Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Serif mooy seen naanuwaay fa la ni branché am na ñoo xam ne Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu moo leen di branché am na ñoo xam ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani am na ñoo xam ne Limaamu Laay am na ñoo xam ne Cheikh Ibrahima Niass ndax yow ci tagg yonent bi rek nga yem wala bon kër yi ñëpp daal ngay kii. bon diine ji moom xam nga ñun ñëpp benn lañ fa yàlla waaye ñun moom dañoo jokk ci taalibe cheikh ñun ay taalibe cheikh lañ macha allah te kon li nga wax léegi rek Cheikhuna Tijaani baytul wilayati barzaxul maxtuum taaj wallaay ndeysaan waaw waaw moom ndeysaan moo ñu xamale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ku si mel ni Seydil Hadji Malick tamit moom foog naa ay mbiram kenn dootu ko weerante si diine ji moom it moo ñu xamale yonent sallallahu alayhi wa sallam suñu maam borom Touba it moom it noonu ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan wallaay diine ji daal lépp benn la képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah rek yaa ngi si biir ba tax na man moom foo ma woo rek dama la fay wuyu ndeysaan waaye ñun moom ay taalibe cheikh lañ ndeysaan ndeysaan waaw waaw kon xam naa ci kanam di nga ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba di nga ñëw ci waa Yoff Layeen mais bëgg na laal nga léegi ci Seydina Mouhamed bëgg naa nga xool laalal ñu ci Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu borom parisol bi borom palisor bi salli rabbi sallu ala nabi ahmad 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 xalifay gor si yàlla fal dunu faate salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad nañu mbay mi feelu tey duñu fàtte salli rabbi sallu ala nabi ahmad xalifay góor si yàlla fal yënguwul mbir jëfi baatim ja ca moom góor du ko fàtte rafetal nay mbiram si diine ba xëy war fasu leer jëm sa yàlla mbay du nu fàtte salli rabbi salli ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad xalifay góor si yàlla fal yënguwul ngir jëfi baatim ja ca moom góor du ko fàtte rafetal nay mbiram si diine ba xëy war fasu leer jëm sa yàlla mbay du nu fàtte salli rabbi sallu ala nabi ahmad am buy na ko yàlla yokkal leer ya mu fekki amin amin sutural ñi mu ba gannaaw ba ñu màggat sunu mam na ko yàlla yokkal leer ya mu fekki amin amin sutural ñi mu ba gannaaw ba ñu màggat amin dëgëral seeni cër ba uuf ñu ba soodaa nañu jooy gor sax dem na gor du ko fàtte salli rabbi sallu ala nabi ahmad sunu maam dafa duy naay fees ba tuuru
mu jox nu potu ndaa laaxu moo si des nanu féete dañu war sant yàlla mbay dafa fab tiis bi waroon gaar njaboot gi sëf na ko yóbbu salli rabbi salli ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi salli ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad dañu muñ mbay mi feelu tey duñu fàtte salli rabbi salli ala nabi ahmad maam koy rafetal nay mbiram si diine ba xëy war fasu leer jëm sa yàlla mbay duñu fàtte dañu war sant yàlla mbay dafa fab tiis bi waroon gaar njaboot gi sëf na ko yóbbu salli rabbi salli ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad nañu muñ mbay mi feelu tey duñu fàtte salli rabbi salli ala nabi ahmad maam boy na ko yàlla yokkal yaayam fekki amin amin sutural ñi mu baagannaaw ba ñu màggat màggat amin sunu maam na ko yàlla yokkal yaayam fekki amin amin sutural ñi mu baagannaaw ba ñu màggat màggat amin dëgëral seeni cër te xuuf ñu bëgg daan nañu jooy gor sax dem na gor du ko fàtte salli rabbi sallu ala nabi ahmad masha allah masha allah Serigne Babacar Sy ndeysaan oh borom bone carré bi bone carré bi ndeysaan du ko wengal du ko jengal Serigne Babacar Sy Malick wallaay xutbul xaafi xayni daan baynal mazrix mbay daan nga leen gën yaa leen man daan nga seede leen loolo Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo xutbul xaafi xayni mbay daan xutbul xaafi xayni mbay daan bay sin baaba mbay daan nga doon mawde mbay daan rawateli masagaani Seydi Abubakar daan racaaway na mbay mbay daan racaaway na mbay mbay daan yaa leen gën yaa leen man daan nga seede leen loolo Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo ay lay la la man de war naa kenn du Sëñ Babacar daan nga seede leen loolo Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo Xalifa Babacar Sy Malick radiyallahu taala yaa yéen wi dawal kuloo sakku kulaaw te jàmmatul ndax li muy billaahi ki moo bari may le marabout le plus élégant le plus élégant le plus historique Serigne Babacar Sy Malick lorsque tu sors dans l'impasse il est la source de bonheur la charia et la kenn du Serigne Babacar Sidi Fagé dem ma ca jawaar bu tas yaakaar ku ko gëm Serigne Babacar Sy Malick borom Ndar Serigne Babacar Sy Malick borom bu ma rusul woon sama baay ku ma woo si foto ma wuyu la Serigne Babacar Sy borom bone carré bi du ko weñal du ko jéngal fu mu ko tegoon daaw la koy teg ku bëgg Serigne Babacar Sy ku bëgg Serigne Babacar ku ma soppal Serigne Babacar Sy neena tala ahla كسب تجاه من اعتدى ليني يا كامل أنوار ضيفي مدى يا كامل أنوار أسرار حب بيدي حلال يا كامل أنوار والله
أسرار حبي أبا bay naar ba daañu Tiwaawan ñu li xaamal ko muy jiite Sëriñ Babacar Si ñëw na sëlmal leen ni naar bi yow musaafir nga jumaay wàcc na la delsil si rang ngi ni mam Atu Njaay xut ba waatal ñu li xaamal la nga jiite sëñ Xaaji Mansour këf sak xalimaam ne ku wóotu Maodo nii lay mel fa waa xajaban bi sey i te suñu góor googu ku ko xool dootu xool keneen ku la daj doo lambi leneen ku la fay doo manee keneen moo yor diine jee Seydi Babacar Si yaa yor diine jee Seydi Babacar Si yaa yor diine jee Seydi Babacar Si moo yor diine jee wax leen Seydi Babacar Si yaa yor diine jee wax leen Seydi Babacar Si yaa yor diine jee Seydi Babacar Si yaa yor diine jee wax leen Seydi Babacar Si moo yor diine jee la yaakaar ba ñëw si yow du ko bàyyee wax leen Seydi Babacar Si yaa yor diine jee Seydi Babacar Si yaa yor diine jee Seydi Babacar Si yaa yor diine jee. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw kilifa gi na ngeen def. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. ñu leen siyaara bu baax waay. kazalika. noo tudd ak fooy wootee. maa ngi woote ba Maroc. ah Maroc ndeysaan macha allah. Serif Gueye. Serif Gueye ndeysaan. di am mbégte bu rëy. soxna su tedd si ngeen invité Modou. mu Fatou. ndeysaan. mu nekk soxna su baax. soxna su jàmbaare. wallaay ndeysaan. waaw gëm boppam. gëm lu muy def. waaw vraiment. yéen yal na leen yàlla fay. allahumma amiin. ñu koy encouragé tamit bu baax a baax a baax. soxna soosu mënuñu wax lépp ci moom. wallaay. loo wax ci moom ci lu baax rek. day def. lu dul dañ koy ñaanal suñu borom rek. yàlla téyel ñu ko boppam. amiin yaa rabbal alamin. waaw ñun maam Alaaji Malick moom. ku ko wéy rek. daf ñuy laal fu sori. waaw. wallaay ndeysaan vraiment. ñu ngi koy ñaanal yàlla rek. amiin. yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam. macha allah allahumma amiin. yéen tamit yàlla jàppale leen taxaw leen. allahumma amiin. waaw di leen santaat bu baax. di leen gërëm. wallaay yow it ko baax nga ndax ku baax mooy xam lu baax te mooy wax lu baax. naa la bàyyi nga nuyu ak Seyda Fatou Thiombane waxal ak moom ndeysaan. waaw incha allah waaw soxna Fatou maa ngi lay nuyu. waxal ak moom. Chérif maa ngi lay nuyu bu baax. alors Fatou kontaan nañu bu baax ci émission bi. jërëjëf Guèye ñoo ngi kontaan yow tamit bu baax. si yéen témoignage nga dëkk bi. yéen nga fépp. wax dëgg yàlla. oustaz kii sama président la. dafa am benn daayira bi fii ma ne ko daayira bi fii. ñu nekk fii ci Maroc. Casablanca. dégg nañu. kontaan nañu lool. waaw ba ñu defee xadara ba pare dama leen nekk moom émission bu rëy mooy am. waaw bu ñu sañoon ñëppay dugg. wallaay wax dëgg yàlla. kontaan nañu bu baax xol yëpp tooy na macha allah. wallaay ndeysaan. jërëjëf mu nekk nag moom mooy suñu vice président mouvement bi. man maay président mouvement bi mouvement mi ngi tudd mouvement Sénégal rek. waaw. Fatou kontaan nañu. Fatou kontaan nañu bu baax ñu ngi lay déglu. di la bàyyi xel daayira bi ci kontaan nañu bu baax tamit. waaw macha allah prési. jërëjëf ñoo ngi delloo ziar bu baax prési. allo. allo prési. waaw Fatou. waa Chérif Gueye ñoo ngi lay ziar yow tamit bu baax di rafetlu témoignage bi. jërëjëf. waa di la ñaanal kii mooy suñu président macha allah. benn mouvement Sénégal rek. moom mooy suñu président nekk ku baax. wallaay. ku am yërmande ku disponible. di ko ñaanal moom tamit macha allah yoonam yàlla na ko yàlla leeral. allahumma amiin. yàlla barkeel lépp li mu bëgg yàlla defal ko ko. allahumma amiin. président bu jara àndal bu baax la.
jërëjëf président Chérif. yal na yàlla yóbbu Sénégal rek sa kaw sa kanam. alaamu amin. incha allah. alaamu amin. jërëjëf kontaan nañ trop. ndeysaan yal na yàlla kontaan. macha allah Seyda. nit gënul la. parce que nit dugg kenn ku nekk wax bi benn lay doon. mooy ku bëgg diine nga. ku baax nga. ku laabiir nga. ku la gis nga sol sa dàll bu mu laaj fan nga jom. xam ne ci diine rek nga jom. lépp luy yokk diine. ak lépp luy yokk tariixa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane macha allah Seyda yow daal kon parce que lay ñaanal gudd fan ko ànd ak wér. amiin waaw parce que te di nga ko am incha allahu parce que sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni képp ku amal njariñ bindee fi jaamu yàlla yi képp ku leen amal njariñ sunu borom nee na dama la fi bàyyi nga dund ba ci kanam parce que mbindee fi yàlla daf leen a bëgg rawatina doomu aadama moo tax képp koo xam ne yaa ngi xëy ci soxlay jaam yi sunu borom dalay bàyyi nga dund fi ba ci kanam moo tax Seyda di nga gudd fan di nga gudd fan waaw yaa ngi woon ci góor gu doy waar nag muy Serigne Babacar Sy waaw ci sa biir wax maa ngi dégg nga ni dafa wax ni bu rusul woon baayam Seydi Hadji Malick ku ko woo ci photo mu wuyu la dinaay faral di dégg ñu bare bare di wax fu mu jaar ak ñoom xaw ma jaar na fa ak yow wala dit wala xama ko mu fu mu jaar ak kenn waaw Serigne Babacar moom macha allah nit la jëmma joo xamante ne la. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz ñu ngi ziar bu baax. mbokk mi kazalika ñu ngi lay delloo ziar. ñun man la Mama Abi. Mama Abi dëkk fan. maa ngi dëkk Nioro may nuyu suñu soxna soosu. soxna Fatou Thiombane. wallaay ndeysaan naa la bàyyi nga wax ak moom Seyda Fatou Thiombane waxal ak kooku. ay ca soxna Fatou Thiombane joli cœur. kontaan naa macha allah. macha allah yal na yàlla kontaan. alaamu amin waay amin. yàlla na baat bi wér. amin waay amin macha allah. yal na la yàlla xetali. alaamu amin. yàlla aar leen ir leen. amin waay amin yaa rabbi. yal na leen yàlla sangee malaanam kiir laayam. alaamu amin yaa rabbal alamin. li ngay wax ci Seydina Mohamed. yàlla na la ko yàlla fay. amin waay amin. ci barke alayhi salaatu wa salaam. amin bokk ko. ñu kontaan bu baax macha allah. macha allah jërëjëf. loolu ngay def noonu ñëpp ànd nañ ci kontaante bu baax a baax a baax. jërëjëf waay. di la ñaanal jàmm ji yaatoo yaatoo. allahumma amiin yàlla nañ ko yàlla boole. ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. sallallahu alayhi wa sallam. wax dëgg yàlla neex na li ngay def neex na day dugg ci xol. te lu jógee ci xol rek lay dellu. wallaay ndeysaan. ñu ngi lay ñaanal jàmm daal. amin waay yal nañ ko yàlla boole jërëjëf mama. yaa nga toog ba ziyaare ji Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. yaa rabbi amin. kontaan naa bu baax fale ma dugg rek pour remercier la. waaw rafet na kontaan naa wax la la kontaan na baax bu baax bu baax bu baax. kontaan naa man tamit jërëjëf mama Abi. jërëjëf kenn du yow macha allah jërëjëf kontaan naa. shukran macha allah. macha allah jërëjëf. jërëjëf. merci. ah mama Abi daa mel ni arabisante la de mi ngi naa sukkuraan de mama Abi. sukkuraan ay joolaa la wala ay kila ndeysaan. Seyda macha allah. ndeysaan waaw Serigne Babacar Sy moom. macha allah mën naa ne mooy borom joloore yi. waaye nag kenn du ne déet. waaw. ndax baayam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo ñëw fekk réew mi lëndëm ñi daan ibbi lamb mu def leen ni ilimaan ne ndeysaan rocciwul jaasi ñëw ci xalimam ci la jël weccee ko ñëw ca jaaseem orienté ci nit ñi ba foo dem fekk mu samp fa Maodo mi moom fa jaaxada fiha fii sijaadatin annada fa xilmin fa tadaaye ku la moo tëddi kon nag Serigne Babacar Sy Malick radiyallahu taala anhu loo rek la war a def ndax bàyyi may Seydil Hadji Malick kon nag yal nañu leen yàlla fayal amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin ndeysaan Tijaano yaa xalifa Tijaan Khalifa ya Khalifa Ahdiya Khalifa ya
شريعة بير يا يرلني يا تخ ñun bëgg yoonu Maodo kon bu ñu xaare yaa xalifa Babakar ni nga mel ci nit ñi raw na suukar seeti ndox du ma laaj te xam naa leen bëgg kon bu ñu aare yaa xalifa yaa xalifa Tijaan Sëñ Babakar ni nga mel ci xol yi raw na suukar see Sëñ Babakar ni nga mel ci Tijaan raw na suukar see Sëñ Babakar ni nga mel ci internet bi raw na suukar see Sëñ Babakar ni nga mel ci WhatsApp raw na suukar see Sëñ Babakar ni nga mel ci man mi raw na suukar see si ndox duma laaj te xam naa lépp kon bu ñu aare yaa xalifa yaa xalifa Tijaan la yaa xalifa yaa xalifa Tijaan Sëñ Babakar yaa qut bu yaa raw فالعلا بحرنا دا سريو كتحب الله وحي حي بجامي يا حليفة يا حليفة Tijaan لا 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 يا حليفة يا خليفة Tijaan ما شاء الله شيخنا التيجاني شريف رضي الله تعالى لولا المقادير حكيم إلهنا أعرف بما أحوي بياد الشان شيخنا التيجاني لا تخسرن توسلا وتدرخا وترسخا بعين والتجاني شيخنا التيجاني سلمى وسلخ زيادة قرب الأواساخر الأوتان سرين بابكر سنين شيخنا التيجاني بحر تموج بحره ويفيد من إذن المؤمن دار أكواني تي شيخ تيجان moo ñu xamale ak yoneen cey Cheikh Tidiane moo taseek yonent bi sa sam xuut cey Cheikh Tidiane dindi kaalam ga lalal ko Seydina Muhammadu ya Rasulullaay baayu Fatumata bintu Rasul baayu Ummu Kalsum ak Rokhaya doomi Amina ak Abdallaay cey Cheikh Tidiane cey Cheikh Tidiane cey Cheikh Tidiane moo ñu xamale ak yoneen Cheikh Tidiane Chérif Cheikh Tidiane Chérif Cheikh Tidiane Chérif baytul wilayati barzakhul maktum tajul arifina ci Cheikh Tidiane moo tax soo yeboo ba ñawali tilam mi waa Faas kenn dëkkaalewu la yow Chérif nga doo maaso ayo vas-y hindalay jalala Oustaz dama toog léegi sama xel dem si sama maam Serigne Touba mënuma toog way li may way te boole ma si Serigne Touba ndeysaan
moo tax ma ne hindalaay hindalaay jallala maami Sëriñ Muntaxa neena hindalaay jallala hindalaay hindalaay jallala Sëriñ Tuuba neena hindalaay jallala hindalaay hindalaay jallala maami Sëriñ Muntaxa neena hindalaay jallala lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil barah ya zamani lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil barah ya zamani madalal islam wal kufra mahab wa bin nasi'ati li kulli sam'a yahudun bizairi wa nubatini man ata lillahi fi kulli sam'at muhammadun misal lam yate fima mana wa badan lati muhammadun misal lam yate fima mana wa badan layati fa kulli wirdin yudinul murida li haqqi wa lam ya'ida hawawni tamail al jilani amitama li ahmad at-tijani aw li siwahu wa ma aw li siwa wa ma min al-aqtadi aw li siwa wa ma arju is kulluhum han sawa. yaa ngi laal bayit bu am doole ndeysaan ci Masalikul Jinaan nga xam ne Seex Ahmad Bamba moo ñàkk ki ñaan mu ni bépp wérd bu ci waay topp rek boo ko jàppee te bàyyiwoo ko di nga dem ba ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala wallaay Seex Ahmad Bamba soo tet ndeysaan sunu mbokk mi dafa daanu maalaw waaye delluwaatal ci Ahmadu waay soo tet ndeysaan daanu na ndeysaan doomi Maam bu saa darajaal Sëñ Bamba Sëriñ Tuuba yow yaa darajaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab yi dañ nu ni woon xeetu jaam lanu kenn du nu naw ndax tubaab yi jàppe nu ay esclave de ki toroxal boobee ba tey nit ñu ñuul ñi yaay Sëriñ Tuubaay ki leen teral Ahmadu borom jaam ñi Cheikhul Khadim borom tukki bu sori bi ci sëriñ ci bu baawan bi Sëriñ Bamba tukkeem bu sori bi te metti lool te yàggu lool moo waral màggal gi waral jumaa ji waral xalëf ki du mel si baayu Sëriñ Saaliwooy borom Gabon Sëriñ Bamba mujje woote ëppi dongo gën a gëmle gën a siiwle lambi diine Xaadimu man Bamba doomi Mam Jaara ay Sëriñ Tuuba sunu waaji asalaamaaleykum gouverneur dafu ni ko salaamaaleykum wa rahmatulah ay wasil ne san continuer gouverneur dafa ni ko lu tax ñu naan la grand marabout te mago si sëriñ si Sëriñ Bamba ni ko lu tax ñu naan la gouverneur nga te doonoo ko gouverneur dan ni ko Moodu Mbàkke man dama am saas Sëriñ Bamba ni ko man dama yore xaas gouverneur dan ni ko Moodu Mbàkke soo ma xamoon ding ma moyu Sëriñ Bamba ni ko soo demee ba xam ma ding ma moyu gouverneur dan ni ko Moodu Mbàkke réew mi ku fi ñàkk baat maa la ko xañ
sëriñ Bamba ni ko su ëllëgee ku fi am baat maa la koy may Ahmadu borom jaam ñi Cheikhul Khadim sëriñ Bamba yaay jenn waaye waaw yow yaay jenn waay kenn du ndeysaan kenn du borom Tuuba moo tukki woon ndeysaan indaale sëriñ bi mooy kan maamu Sëriñ Muntaxa ndeysaan borom reejo neex ji sa tet bàyyu Cheikh Abdou Khadir waaw ba sëñ Fallou ndeysaan borom ndeysaan moom yaa di samtu soodaan Cheikh Fallou yàgg nga daan upp nga lambi soodaan noo ngi lay siyaare barikalla rabbaax Cheikh Fallou boo xee ma rabbaax ñoo ngi ñaan ci rabbaax ngay sunum rasolo Sidi Fallou Mbacké sibs Balla Mbacké leeralal nga Mbacké tax nu lay siyaare def sa mag ja ab cheikh bay sa sam ba mu jeex bay sa sas ba mu jeex gor nga doo xawaare yanu taglik daa sol kiloot añep laax réew mi yëpp ngi taa sul ko bil waloore taaxi ñax yi dem na taaxi foor yi ñëw na léegi sax dañuy njoñ ay ginaar di reere piis yu foor yi ñuy sol Mbacké yaa nu koy jox léegi sax dañuy sol ay piis yu waloore ndeysaan macha allah moo tax ndeysaan réew mi mag ñi leen yàlla jox xamuñu ko wallaay ndeysaan ndax nga boo demee dugg fu mel ni Touba waxuma Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu mais nga xool njabootam waaw ku mel ni sëñ Abdou Lahad ndeysaan xool ko ci bëgganam alquran ba tax mu wutal alquran kër wutal kum néeg moom leen wax daaree kaamil ndeysaan taxawaayam dignitéem faydaam jomam moom sëñ Abdou Lahad ndeysaan nga xool comme mag ñi ñoom ni nu séddalee xoolal muy jël ku mel ni Cheikh Abdou Khadir ndeysaan nga xam ne moo nekkan imam bi daan jiite allahu akbaram ji boo ko musaan a dégg rek ndeysaan sa dënn bi di yëngu nga ñëw ci ku mel ni Serigne Fallou xool ko ni mu nekkan technicien mën na jàngale dañu wax ni ci yaram daan yar sax fas ci li nit ñi nettali ngeen ni sax am na ku musa am fas buy bañ mais bi mu dikkee sëriñ bi mu waxee moom fas bi dafa nangu xoolal ci xikam yooyu mu aman daan na joxe code de la route moom Serigne Fallou am na nun koy jàngale naa xama bu defee nii nga def nii ndeysaan pour wax la mag ñi waxuma ñoom lanu def waaye boo xoolee ci seen meññant seeni njaboot rek xam ni ñoom yombul nga dugg fu mel ni Tiwaawan Seydi Hadji Malick waxuma Alaaji Malick mais Serigne Babacar Sy doomam xoolal ni mu jaboote ku mel ni Serigne Mansour Sy borom daara ji mu leer la ni daan na samp baaraamam ni fii ba Màkka ko gag boo dikkee ma gàggante la ngir xam-xam te man su ma gagee kenn du ma gàgganti pour wax la ni la mag ñi waxuma ñoom de mais seen meññant xoolal Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ni moom la ca ginnaaw téere moom la ko suñu borom séddee ba léegi ni ci jàngat réew mi même bu yëngoo da ngay gis ñu indi ay waxam moom Serigne Cheikh xoolal sëñ Abdou Al Amin ak man xamu soxlu indi turu Al Amin bi sëñ Abdou Al Amin waaw bismillaay muy bëgg a way waa ji jar di way
abadan soo xamoon ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëggay waa ji jar di way bo amul ki may bëgg a way mooy Amin ci Tiwaawan bismillahi may bëgg a way waa ji jar di way waa soo xamoon ki may bëgg a way mooy Amin ci Tiwaawan bismillahi may bëgg a way waa ji jar di way bo amul ki may bëgg a way mooy Amin ci Tiwaawan ibu ñaari àll Amin lanu am fii ci àddina li ko wër al Amin ca Medina ak al Amin ca Tiwaawan Tiwaawan ñaari al Amin ñoo am fii ci àddina lu ko wër al Amin ca Medina al Amin ca Tiwaawan ayu soxna maam faama ak Abdul Xamis sang bi Sëriñ Babacar Si ñu ko tànnal Amin ca Tiwaawan ba sëñ Mansour génne àddina waaw waaw njaboot gi ñépp ne ndërëm ki dellu si waat sunu xol yeey Amin ca Tiwaawan dafa am ku ma laaj Sëriñ Abdu lu mu gën a bëgg ma ni ko diine jeex tariixa bi ak mbokku geex sagu Tiwaawan ba mu amee fukki at ak juróom benn si la Seydi Mbay ne ko jox naa la ndigal doolal yaay Amin ca Tiwaawan Ibu Mbay du woon ni waaju matul ab ragal du jiite mbiram Mbay du woon ni waaju matul ab ragal du jiite mbiram ñaari al Amin la nu am fii ci àdduna al Amin ca Medina ak al Amin ca Tiwaawan jaalo naa ko yaakala Mbay mu joxol ma ku kuy setu Mbay dudu kenn Mbay moo daan way jaraaf Tiwaawan ndeysaan Mbay du yoon ni waaju matul ab ragal du jiite mbiram Mbay du yoon ni waaju matul ab ragal du jiite mbiram Medinatul Nawara lañu denc Seydina Muhammad Medinatu Malikiya lañu denc al Amin ca Tiwaawan ba sëñ Mansour génne àddina waaw waaw njaboot gi ñépp ne ndërëm ki dellu si waat sunu xol yeey Amin ca Tiwaawan ëttu diine yi ku ci sañoon am ku mel ni yow Sëriñ Babacar Si nu la tànnal Amin ci Tiwaawan bismillaay may bëgg ay waaju jar di way waaw al Amin ca Medina ak al Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg ay waaji jar di way boo xamul ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan jaale naa ko yaakala Mbay mu joxol ma ku kuy setu Mbay dudu kenn Mbay daan way jaraaf Tiwaawan taahat bi nuuri jamaalikal a'laamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu xam ngeen ni adduna bi kenn du fi destaat bi nuuri jamaalikal a'laamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu borom Gaynde Njaay dem na taat bi nuuri jamaalikal a'laamu yaa man huwal xallaaqu
wal allaamu sama maam sala mbay dem na taat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu sama maam Prospère Njaay dem na taat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu sama maam Xadi Caam dem na taat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu sama maam Aram Jaañ dem na taat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu taahat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu borom Gaynde Njaay dem na taat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu sama maam Sëriñ Caam dem na taat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu sama maam Sooda Gay dem na taat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu sama baay Mbay Faati Gay dem na taat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwal xallaaqu wal allaamu wa abaa siwaakal aq min zi qaqihim wa atattu aydu mulkakal ayyaamu fala anta rabbun waaxidun bi sifaatihi wa fi alihi bi shahaadatin tu'taa fala anta xayrul mukawwinin wa muqaddirin wa muhayminin tajri lahul ahkaamu ma kullu shay'in fil aalami kullihaa illaa kamaa haatat bihil ahlaamu فالشمس والقمر منير وهيره والأرض والمريخ والأجرام تهتي لعين مراقب من نظرة فكما اعتداء رهاية ونظام لكن ذاتك لا ترى إلا كما تندك قلب جلال يا العلا ما الناس ما الأكوان ما الملأ الذي في الجو ما الأخلاق ما الأرحام إلا غبار تار من قدر السماء ومن السماء من الأمور ذام من لم يعد محمدا في علمه والعلمه أسانة وملام صلى عليه الله كل دقيقة وعلى العلا صلى عليه وحام ما الناس ما الأكوان ما الملأ الذي في الجو ما الأفلاق ما الأرهام إلا غبار تار من قدر السماء ومن السماء من الأمور ذام من لم يعد محمدا في علمه والعلمه أسانة وملام صلى عليه الله كل دقيقة وعلى العلا صلى عليه وحام المكتوم ndeysaan soo tet mu ne ku lim te limaale wa Muhammad ak xam-xam masha Allah sidna Ibrahim soo tet masha Allah ndeysaan vraiment nit ñi kontaan nañ lool sama téléphone boobu ba léegi mi ngi kii ndeysaan masha Allah ci invité bi joxe ngeen lu ëpp sax ñun lan doon kiit ndeysaan waaw xam naa Seyda nag bëgg nañ nga laal ci ku mel ni dugg Cambérène xawma Yoff Maam Limaamu Laay waaw Maam Limaamu Laay bëgg nañ moom it nga ndax am na ñu koy ñaan léegi laayee ni ñu bëgg noo gis seen bopp daal waaw boo leen mënee keel tuuti bay laayee nga naan aji boo
laay yaa man shara insi wal jinni ini rasulullah ilaykum bay laay nga naan bañu ñu ma dañu ma xamul bay laay nga naan bañu ñu ma dañu ma xamuloo e waay Umar sanga seeni yaaram ga Mamadu laay yaaram ga laay bay laay ilaala sanga seeni yaaram ga Mamadu laay yaaram ga laay bay laay ila sanga seeni gëm nanu laay jërëgëm bay laay yaakaar nanu la laay bay laay ilaala sanga seeni yaaram ga Mamadu laay yaaram ga laay bay laay ila sanga seeni gëm nanu laay jërëgëm bay laay yaakaar nanu la laay bay laay ilaala Allah ilaha illallah la ilaha illallah Allah ilaha Allah ilaha illallah la ilaha illallah Allah ilaha marhaba Allah ilaha illallah la ilaha illallah Allah ilaha illallah mashallah ndeysaan dellu na Kaolack ndeysaan moo tax mag ñi nu yàlla sédde soo tet amul ci àddina bi Serigne Cheikh Tidiane ci Al Maktoum daan na wax loolu mu ni Makka ñun ñoo leen gën a magi tey xam nga dégg nga wax ji wala dégg am na nu mu koy kàlle daal Serigne Cheikh Tidiane ci Al Maktoum salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. noo tudd ak fooy wootee. salaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa problème mu réseau la nga jéemaat rek incha allah bu neex yàlla. salaamaaleykum wa rahmatullah. yaa ngi ci biir. ndeysaan xam naa nga jéemaat rek problème mu réseau la xam naa. Serigne Cheikh Tidiane si muy bàyyu Serigne Moustapha ndeysaan yaa ngi doon wax ay abiyaatam léegi mu am solo jàmbaari fàkk tëdd ndeysaan koo xam ne mooy xam-xamu diine muy xam-xamu àddina muy ci lu ne day wax ba wax lu dëkkagul yaa ngi dégg ba mu daan wax naa xam ne leen sang réew mi xam nga nit ña
salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa barakaatu. ki de Papa Kane lañ koy wax. taalibe Cheikh. Papa Kane taalibe Cheikh. waaw dëkk Géejawaay. dëkk. Géejawaay ndeysaan macha allah. waaw daa kontaan trop ci soxna soosu waaye. yal na yàlla kontaan waxal ak moom. waaw soxna soosu daal li muy wax neex na macha allah. soxna si combaan moom laay xool ni sama yaram lépp daw ndeysaan. ndeysaan sëñ Pape ñoo ngi ziar. soxna si na def. maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. ki de Pape Kane dañ koy wax dëkk Géejawaay macha allah di dëgg lool ci mbir mi. waaw Pape jërëjëf Thiam. di taalibe Cheikh. ndeysaan. lool kër Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. macha allah radiyallahu taala anhu. ñaan yàlla boole ñu ci def ñu ay taalibe Cheikh. amin yaa rabbi amin jërëjëf. ci sa soppe nag bu la mosut a gis waaye lii de dama ko gis rek sama yaram ngi daw. ndeysaan jërëjëf Thiam. waaw macha allah ñoo ngi lay kontaane bu baax yow tamit. dëgg la di rafetlu woote bi yal nañu yàlla def ay dëgg taalibe Cheikh. allahumma amin. jërëjëf Thiam kontaan naa. jërëjëf Combaan. jërëjëf. Papa Kane laa tudd dëkk Géejawaay. waaw kay jërëjëf Papa Kane Géejawaay. jërëjëf Thiam kontaan nañ. jërëjëf macha allah. merci beaucoup. ndeysaan waa Géejawaay ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara rawatina sëñ Papa Kane mbokk moom nga xam ni nekk ba Géejawaay nii bi mu gisee sayda bi ndeysaan nee na yaram moom dafa daw ci li muy wax ndeysaan Pape yal na yàlla guddal sa fan yal na la yàlla doolee taxawaay loo kontaan rek kontaan nan lu ko raw nga ni taaliba Cheikh nga yal na la ko yàlla def nu ko ndeysaan nekk taaliba Cheikh rek am solo damay dégg benn nit muy wax ni nit mën na nekk jullit te du nekk taaliba Cheikh waaye ku nekk taaliba Cheikh nekk jullit wax bu am solo la benn mu xaddam laa dégg muy wax loolu mu ni nit mën na nekk jullit de xaritu yàlla day dem àjjana waaye du nekk taaliba Cheikh. taalibe Cheikh yaakaaru barañe manuga tabega sañse ba moo lay wax ne kii de taalibe Cheikh fala tara ahada min ahlihi abadan illa wasimahu fi husni minal Haji Malik ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan ana muhammadan mukhtar fil hidam wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan begali anna muhammadan al-mukhtar fil hidami ndeysaan Mamadou Si amoo morom yow mi koy wax amoo morom nga yàlla sa borom kenn desul du rakk du doom war na waati waaw noo alim yaa ngi ñëpp la jiin bañ nu di nag Sénégalañ di ndeysaan suñu maam Seydil Hadji Malick bu ma saana doxante ci kaw taax mi di waawoon fax di ko seetaan mu mel li gan ci seen biiroo xam nga ni jamono mooy maye loolu moo tax suñu góor googu bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njabooti Maodo si bootoon bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon
bur yàlla moo ko jagle Mame Mbaye Sy nee na su ma doonoon doomi gañ sax man duma te doon xalifa Maodo duma te doon xalifa Cheikh mi ma doyloo bu leen ko waate di ñaanal xalifa Mbaye mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji booto njabooti Maodo si booto Rasulullah ya nga sañse saabay Rasul la nga sañse duñu yarang di ko bàkkal alaxira reyu gantay bu leen ko waate di ñaanal xalifa Mbaye mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji booto njabooti Maodo si booto boo ko masaana présenté sa àndandoo du ko fàtte bu la gisee di ko laajte asgor dafay gëstu dembo bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa Mbaye Cheikh ñaanal ko Rasulullah di ko tàmpel ñëwal ba gis añub Yàlla amul moroom waaye sama maam góor gi Alpha Combaan ca Morola mënuma woy ba dem te woyuma sama maam Alpha Combaan a ñëw fekk Morola lëndëm séeréeri ndutu ndutu yi mu tuubal leen sama maam Alpha Combaan moo fasanteeg doomi Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu di sëñ Babacar maama ma ko joxoon guro ba ne ko maa ko fasanteeg yow kóllëre moo tax xaaja xaal bi min xayaalin xat sara bayne asara wa sabani xat jafa tay fulkara bayne xaaja xaal bi min xayaalin asara bayni xat sara asara wa sabani xat jafa tay fulkara ayna minni ayna minhu milli xaar bayne milli sama maam Alpha Combaan mag ñëway nan milli xaar bayne milli ayna minni ayna minhu milli xaar bayne milli sama baay booy Ibu Combaan milli xaar bayne milli Sénégal sama yaay booy Aminta Njaay milli xaar milli sama maam booy Alpha Combaan milli xaar bayne milli ayna minni ayna minhu milli xaar bayne milli milli xaalun lil maa kalbura bayne ajal bi min hayalin khasara bayni xadsara asara wa sabani qajawati fulkara ayna minni ayna minhu milli xaar bayne milli Sénégal suñuy maam booy mag ñëway nanu milli xaar bayne milli ayna minni ayna minhu milli xaar bayne milli milli xaalu lil maa kalbura amin bayne ajlirabi mahsalamatin ala khayri rusuli masaf kalbura amin salli rabbi masalamatin ala baynatil ala khayri rusuli masaf kalbura bayna alihi man sahbihi aljumo waylan a'lafa min dini qalbin lil wara salli rabbi masalamatin ala baynatil ala khayri rusuli masaf kalbura macha allah dina amoon ci waxtu mi ngi ñuy wax ni jeex na ndeysaan Seydina Ibrahima xam naa ni heure booy tàggatoo rek après ñu xool
ورحمة الله كل العلي عد واسعا من فاجر ومطيع زائد باري حببت ربي عطابا لا يليق بنا فاغفر لعبد من العسام حياري إني فقير ومسكين ومنكسر ما داجا عيرك في تيسير أوطاري ووالدي وأسياعي وشيعتنا أحبتي وذوي الإسلام يا باري أزكى صلاة وتسليم على أمر من نور نيل ما نلنا من أنوار من نور نيل ما نلنا من أنوار النور نيل ما نلنا من أنوار من نور نيل ما نلنا من أنوار من نور نيل ما نلنا من أنوار والآل وصحبه أعمار أوباتي ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبراري. macha allah sa tëj neex na ndeysaan macha allah Seyda ndeysaan yow it heure boo ne may booy tëjee tàggatoo comme que heure bi jeex na tàgg. waaw xanaa ma mujjeel Seydina Mouhamed mi nga sallallahu xamante ne alayhi wa rek sallam moom mooy caabi ji. moom ubbee woon ndeysaan walaay. waaw incha allah yàlla ñu nekk dëgg-dëgg Tijaan ba keroog ñu koy fekki. yàlla di ko jox drapeau yi muy jiitu. ndeysaan di ñu woo incha allah. yàlla na yéex te fekk ñëpp si lu baax. waa di wax ne. bu guddi gi xaajee ba ñëpp di nelaw. man may fanaane way rasulullah moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw moo tax ngeen di joxe seeni alal ana ki fi gën a bëgg rasulillah loxo ca kaw nabi naar sarafa al mustafa mooy ki nu terale nabi naar sarafa su guddi gi xaaje ba ñépp di nelaw man may fanaane way rasulullah moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw moo tax ngeen di joxe seeni alal ana ki fi gën a bëgg rasulillah loxo ca kaw nabi naar sarafa yonent bi dox loo garab ga wax loo mbëtt ma kenn du yaa rasulullah baay Fatumata bintu baayu Roxaya doomi Amina ak Abdullahi borom bariyeeru or ba kenn du yonent bi xayrul anbiya wal mursalina yonent bi ay nu shaati mooy kar arwa mooy ibadatullahi mooy nuurul yàllaawo yal na ñu yàlla fayal baayu Fatima ana ki fi gën a bëgg rasulillah loxo ca kaw nabi naar sarafa macha allah heure bi jeex na tak ndeysaan macha allah xam naa lu neex du doy
xawma nu ko olof di waxaat sax naa lii duuf ci xuma lan ak lan am na nu ko olof di tëggee ndeysaan li duuf si cin li xajul si waaw ndeysaan li duuf si nag wi xajul si cin li. waaw li ngeen yor ci xam-xam dëgg-dëgg ak yéene ji heure bi mayuñu ko waaye nu ñaan rek ba yàlla indiwaat nu incha allahu xam naa en tout cas dans la kula xaalin fii moom seen kër la ñu waajaat ko rek bu neexee yàlla waaw bu koy Seydina Ibrahima xam naa comme que jeexal nan nga sant rek gërëm nuyu ñi nga xam ne ñoo leen doon safoo ak bokk ya nga jóge ak say wóolare ñu daal di tëj ndeysaan. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp. di ziar ñëpp. ñun lii la ñu am. tàggkatu yonent bi lañ am. sallallahu alayhi wa sallam. mooy suñu métier. mooy suñu lépp. barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu yàlla sax si bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi gërëmaat sama ñaari waajur yi. di gërëm sama papa sama yaay. di gërëm sama mbokk yëpp. ci dërëjee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ndax daam la ma bëgg a wax si tante Binta Sall. mère boobu. continuer loolay ndeysaan. mère boobu dafa yor jikko boo xamante ne nii. comme jikko Seydil Hadji Malick yoroon na ko. mère bi soo demee këram. soo ko gisee. da ngay fonde la jéppi. fekk da ngay fonde la jéppi te jéppiwu la soo xoolee. te jéppiwu la de. fulla bi moo bëri si moom. wallaay ndeysaan Seydil Hadji Malick noonu la meloon. ko amoon fulla la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may gërëm sama yaay temps ade baaji yàlla fëgg boppam dafa feebar yàlla fëgg boppam bu delluwaat ci këram amiin allahumma amiin su lu ma neex laa fay def kenn du wax may gërëm sama yaay sama tante ju baax jooju mère Khady Sang Ndiaye nga xam ne moo uuf suñu njaboot yi yëpp kër googu ku fa ñëw da ngay dëkk du la wax dara man koy sant gudd fan aw wér ma sant Pam Matar Gueye sama di jaay jooju ma koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm waa parcelle ñëpp maa leen di gërëm maa ngi gërëm ñëpp sant ñëpp mënuma wax lépp nag ma wax kat wallaay ndeysaan macha allah yow kay lépp mat na ndeysaan macha allah Seydina Ibrahima waaw sant nga say waajur sant mbokk yeeg ñëpp ndeysaan macha allah Seyda looy tàggatoo ak sant ñi nga xam ne ñoo ngi doon wootee sa bokk ya nga jógee ak ñi la doon seetaan sax te maanaam xamuñu la waaye ñoo ngi lay soog a gis looy sa kàddu gu mujj goo xam daal moom ngay wax ak ñoom. ndeysaan waa oustaz xanaa di la gërëm rek yow mi bu baax. di la sant. di la ñaanal liggéey bi yàlla na barkeel. allahumma amiin yàlla na yàlla yokk sa leeru dënn te jàppale la bu baax. allahumma amiin yàlla boole ndax lii moom dafa yombul ndeysaan. man moom comme ni ñu boole rek. muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga dégg ma way rek ndeysaan nga invité ma. nga ne loolu dafa rafet. ma di la si sant bu baax. di ñaan yàlla yal na yaatal place bi. allahumma amiin di gërëm sama wayjur yi jiitu ji ñoom it. ak mboolem ku way dawdu rek. yal na yàlla yërëm ñëpp te jéggal ñëpp. tàbbaleen sa aljanay firdawsi. allahumma amiin di ñaanal sama famille combaan yëpp. maa ngi leen di ñaanal. jàmm sutura xéewal wér ak wérle di ko ñaanal samay dëkkandoo yëpp man bu ma limee rek damay juum ndax bi affaire bi amee ba léegi ndeysaan ma dugal statut sama fu ma am xarit rek woo na ma di ñaanal tamit sama xarit bi Binta Mbay mii tax ma xamante yow ba lii yëpp am moom mu ngi si Arabu Saudi ndeysaan waaye tey bu ma duggee si groupe bi ba way ba nga dégg ma yàlla ak moom la ma koy ñaanal bu baax yàlla delloo si ko si jàmm ak salaam àndaale xéewal yu bari di ñaanal nag fa ma dëkk jóge fa muy sant yàlla. macha allah di ñaanal ñëpp jàmm. te parcelle nga jóge wala. man HLM laa jóge Tëngéej. Tëngéej nga jóge macha allah foofu laa jóge di leen ñaanal ñoom ñëpp tamit jàmm. yàlla yàlla defal réew mi yëpp jàmm. amiin yàlla def si réew mi jàmm. amiin di ñaanal samay mbokk ak ñëpp ñi feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu jóg. amiin di ñaanal ñi ñu tëj yàlla nañu leen tijji. allahumma Sénégal amiin yëpp yàlla na am jàmm. allahumma amiin Acca tamit sama première fans. moom it maa ngi koy ziar daf ma daan ñaanal yu mel nii. di ziar tamit maalaw mi ñu àndal mu nekk ku macha allah disponible. waaw ba ma ko waxee moom it dafa bàyyi ay itteem yëpp. kon nag yàlla yàlla fay ko. daanu na fi jël bu métti nag. waaw ndeysaan waaw. te moom daa boole ñaari jël. waaw. tournée xewal ba pare def jëlu poos ndeysaan macha allah. ndeysaan loolu la def. loolu la def ndax yow tamit. comme ni nga def rek xam nga mënumaa wax lépp. waaye yow tamit kenn gënul la. ndax lii mën naa ne yaa ko sabab. man dañ may invité mais damay ragal. mais tey bu ma amee fit ba toog fii. di wax yàlla yow la. wallaay ndeysaan. waaw nga yëkkati sa yéene jox ma ne ma ñëwal bu ragal
may ma fit may ma doole kon yow jërëjëf mention spéciale di ñaanal nag ñëpp jàmm di gërëm jéeri cuuf muy sa France moom it ndeysaan di nit ku baax ku ma jàppale rakkam laa doon sëyal mu génne àdduna ndeysaan waaye ndeysaan mu teg ma loxo rek teg njaboot gi loxo ndeysaan yal na ko yàlla teg loxo amiin yaa rabbal alamin di ñaanal ñëpp man bu ma limee damay juum Sénégal rek xam naa ne ñoom ñëpp bëggoon nañoo dugg ak samay soppe wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan maa ngi leen di ñaanal beneen yoon joxaat leen rendez-vous incha allah wallaay kilifa ndeysaan ya fa ne yàlla jàppale leen yéegal leen ba si kaw amiin yaa rabbal alamin samay doom it maa ngi leen di ñaanal ndax ay doom yu baax lañu ay doom yu yaru wallaay ndeysaan wallaay yàlla ndeysaan yàlla def jàmm si xale yëpp allahumma barkeel leen amiin amiin Ibou mi tamit nag maa ngi koy gërëm bu baax ndax xale la macha allah mënoon naa ko woo mu ne ma nii ak nii waaye disponibilité yaayam tamit nekk ku baax ba ma ko waxee di déggante moom amul benn problème dafa na ma ne sax Ibou sa doom la wallaay ndeysaan wallaay te ndeysaan lépp si diina ji la ndeysaan te ñun amuñu lu dul diina ji yàlla nag def ñu ay taalibe cheikh yàlla nekk ay dëgg amiin yaa rabbal alamin allahumma amiin yàlla na ko yàlla def mag amiin te nangul ko li mu bëgg si xolam amiin yaa rabbal alamin wax dëgg yàlla di gërëm ñëpp di sant ñëpp rek wallaay ndeysaan macha yàlla allah na ñëpp am jàmm amiin yaa di rabbal ziar bu baax tamit ki ma solal muy Aram Thiam famille Aram salon Aram Thiam moom ndeysaan moo ma defar ba ma rafet ni ba allahu akbar ndeysaan macha allah di ziar ñëpp daal ndeysaan Tabou Sall moom it comme ni ko Ibou waxee rek moom dafa ne sa koñ ba rek di defar nekk nit ku baax sans façon sama jëkkër ndeysaan bi mu nekkee feebar ba nekk si affaire yi sukuraat gi ndeysaan Tabinte Sall laa gis waaye sama famille jëkkër it ñoom it ay cuufeen yu baax lañ wax dëgg yàlla jàppale nañ ma soutenir nañ ma man daal gërëm naa ñëpp samay famille samay ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant ndeysaan macha allah bàyyiwuma kenn ku ma limul rek yow laa njëkk a lim ndeysaan ziar ndeysaan naa ñëpp wallaay yàlla na macha Sénégal gi yëpp am jàmm amiin yaa rabbal alamin si barki amiin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf waaye ba di nga ñëwaat rek incha allah en tout cas ñi fi daal nee na doyul gu na nee na oustaz danga ko teel a dagg man leen déedéet heure bee jeex waaw ndeysaan macha allah Seyda ndeysaan alhamdulilah waaw sa yéene si man daal gis naa ko maa ngi koy rafetlu bu baax ndeysaan yow it yàlla na yàlla dëgëral la yàlla boole na ko fay la sa xol ak mboolem jullit yëpp ak képp ku nekk ci toolu lislaam di bay xam naa tamit Duudu Ba mit yàlla daf maa boole woon ak moom ndeysaan mooy nuyu ku baax maa ngi koy nuyu di ko ziar du nuyu ñëpp rek ndeysaan wallaay incha allah macha allah fii la woon ci Jama TV émission xam sa diine ñu amoon ay gan ñu am solo muy Seydina Ibrahima Thiam ndeysaan dëkk ba Tëngéej di tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan daaneel na ñëpp ndeysaan wallaay Seyda Fatima Thiombane moom it dëkk ba Tëngéej moom lañ àndalan ci xam sa diine ci asalem Tëngéej sant yàlla waaw Tëngéej ci quartier bu ñuy wax asalem sant yàlla ndeysaan fa la jógee moom it nga xam ne diine comme li ma waxan bi may ubbi rek boo ko gisee mu sol dàllam wala mu sol yéeram bul ko laaj fu mu jom xamal ni ci diine la jom ci ndigalu yàlla ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na la yàlla doolee taxaw yal na la yàlla doolee taxaw kontaan na directeur bi kontaan na ñëpp kontaan na même ñi doon seetaan dégg nga sax ndeysaan am na ñu woote taxaw mu nee na dañoo xool rek seen yaram daw ndeysaan yal na la yàlla doolee taxaw wax dëgg yàlla daal ñun la taxan ñun la doon invité la joxe nga lu ëpp loolu jox nga nu lu ëpp loolu wax dëgg yàlla macha allah kuy jooy daal xanaa li ngay jooy mooy dafa gàtt ndeysaan heure bi ñu ci bari ñoo ngi naa continuer leen man leen déedéet dafa guddi ndeysaan Seyda ñoo ngi kontaan lool di santaan nag mboolem jullit yi nu jàkkaarloo lan góor ak jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon foo mën a nekk ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol di nuyu nag xalifa sénéro yi nekk ci biir réew yëpp nag bàyyiwuñu kenn ba ci kilifa aada yi ñëpp it ñu ngi leen di kiit di nuyu DC borom kër gi Seydi Wuri Ba di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura di dem ba Wakaam nag di nuyu sama wëllëre sëñ Assane Jaxate ndeysaan dëkk ci monument moom it wëllëre la ci man ku baax la ndeysaan ku bëgg diine la Seydina Assane maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziara maa ngi lay jox sa wàccuwaay dégg naa ku ragal koor nga nag ndax nee naan yow boo wooree ñaare da ngay nelaw rek Assane te Ramadan baa ngi ñëw waaw mbokk yi bu ko defee fii la woon ci Jama TV xam sa diine in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah